بقلوبنا تهواها ارحل لطيبة لا تؤم سواها فعساك أن تحظى برؤية طه. waa kii moom bu woyoon yonent bi ni muy mal suufu yonent bi suufu Madina la way irxal li taybata la ta umma siwaha laxasal demal li taybata dem ñeel Madinatu Munawwara la ta umma siwaha bul jublu feneen fu dul Madina fa asaaka an taxwa bi ru'yati Taaha yàlla mën na laa cëral nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ida wasalta laxaqta xilmin turbiha huwa ifmidul aynayni wa huwa jalaaha. mu ne boo eggee wa ida wasalta laxaqta xilmin turbiha boo eggee ca suufu Madina soo wànneentee mbaa nga kataraak jëlaala ca suuf sa nga wér daarul hana fiha alghina wa kadha almuna daarul habibi qulubuna tahwaha. هي طيبة طابت لطيب أصولها ومدينة رب السماء سماها. foofu mooy fan mooy Tayba moom la ni yàlla Usmaan tudde toolam bi muy Tayba taabat li tiib tey na li tiibi usuliha ngir teeyu cosaaram wa madinatan madina nag rabbu sama yàlla ci borom moo ko tudde samaha moo ko tudde maa ngi dox sax waxtaanu Alaaji Moussa bi maa ngi jéggalu moom mii toog papaam nabil ummi lu ko tax a doon sëñ Ousmane ko yi buy def ndànk ci wetam jàngalekat la dama nangoo ci làmmiñu sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy mu ni li ko tax a nekk di nabil ummi yi mu ni yàlla bëggul ku ko jëkk ci moom mu jël ruuxam nga def ko muy jànq dencal ko alxuraan pour alxuraan wàcc sëyëk ruuxam ba mën a jur ci moom jikkoy yàlla. lillahi ma fi samawati wa ma fi l-ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi llah fa yaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadirun amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi
لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله مولانا العظيم.